loolu li fi am ci suuf kenn xamul nu mu toll. Suuf soosu nag laay daanelee, wax naa ko démb à Niagis. Dama bëgg politicien yi fi nekkoon, politicien traditionnel yi, ngeen jéggal ma ci kàddu gi may wax, ngeen jéggal ma ci, ngeen jéggal ma ci rek de. Bugguma ñu ne dafa incorrect, waaye léeg-léeg wax dañ koy wax. La ci ëpp ci ñoom du ñëpp nag, ngeen jéggal ma ci wax ji, waaye ku leen dàq fenn ci àdduna amul. seen politique yëpp mooy nooy def ba jël fenn rafetal ko ba mu niroog dëgg. Bu ko defee nga xool nooy naxee population yi. dama wax ni suuf si mooy problème Sénégal yëpp. Amul du ngeen toog semaine te déggu leen coowal suuf bërëb sàngam bërëb sàngam ci Sénégal, Dakaru, Mbaan, fenn ak feneen. Fii nag léegi dama bëgg ngeen xam ni ADEAL day nekk léegi benn pôle d' attraction foncier. Mooy suufus ADEAL day jokk bokk ci suuf yi nit ñi gën a soxla ci Sénégal. Li ko andi mooy li ñu tuddee projet Agropole Sud. Projet Agropole Sud dama ko wax léegi xale yi ma romb fële. Man duma opposant boo xam ne lu ne rek da nga naan baaxul. Projet bi ci boppam baax na. Projet boobu man sama programme 2019 su ngeen ko ubbee di ngeen gis projet Agropole Sud, Nord, Est, Ouest et Centre. Démb maa ngi toog ñaa gis ne saa waay xam naa ni foofu la ko loqate. Kon projet bi baax na, waaye Macky Sall dafa am benn nattu. Xam-xam bi dafa néew. bu ko gars yi toggalee projet, parce que moom du moom mooy xalaat di bind. Dañ koy bindal xaalis bu dul jeex PSE rek fay na ci 4 milliards pour ñu bindal ko plan Sénégal émergent, te plan ba baaxul. Bu ko nit ñi xalaatalee ba andil ko, mun nañu andi loo xam ne xalaat bi baax na, waaye ci application la lépp di yàqu. Parce que ñoom seen application boo leen nee projet gi ni li ñu njëkk a xaar mooy lan laa ciy am man, ñaata milliards laa ciy am, loo tax projet mënul dox. Donc soo andee projet Agropole Sud nga xam ne dañu ne Casamance li fi yàqu bëri na. Mango baa ngi yàqu, darkase bi liñ ci war a def defuñu ko ci, orange yeeg tolbeeg lu bëri mi ngi yàqu fii, madd bi ba ci jënbeeg yeneen ak yeneen. Même produit maraîcher yi ñu ne kon diggante production ak commercialisation boo ci buggee am xaalis bu bëri il faut nga def li ñuy wax transformation. Ñu ne kon nañu def Agropole boo xam ne ay usine lañ fiy def. Bu ko defee li ñuy produire balaa muy yàqu nañu ñëw transformer ko fi di ko def ay jus de fruit, jus de mat, leneen ak leneen. Lii ñu consommer ko Sénégal, leneen li ñu jaay ko bitim réew am devise. Kon loolu kenn mënul ne projet bi baaxul, ci xalaatin baax na. Mais ñoom li leen di njëkk intéressé bu ñu nee projet bi 80 hectares la ñu jël fii ADEAL 80 hectares bëri na bëriwul. Waaye bu dee projet bi liñ ci jublu def nañ ko 80 hectares yooyu jar na ko. Su dee it teg nañ ko ci yoon mooy au lieu ñu dem jël seen i xarit daggal leen suuf si nañu seet liggéeykat yi dëgg ñi nga xam ne mun nañ investir te nañu fexe nag ba bàyyi fi ay quota pour waa dëkk bi ak waa Casamance ñoom it ñu mën cee gis seen bopp. Parce que mbir boo koy def fenn fexel ba foofa ñoom duñu mujj nekk ay gan seen biir dëkk. Loolu dafa am solo. Waaye kenn waxul ñu tëju, il faut ñu ubbi parce que fii ADEAL waa ADEAL amuñu ay milliards ñu mën a defaree ay usine. Donc investisseur bu jógee fële yor ay milliards mën nañ ko ubbil, waaye nañ ko encadré. Loolu dafa am solo. Nañu fexe ba waa ADEAL am ci liggéey. Waxuma nag ay liggéey yu 20000 francs 50000 francs, waaye nañ ci am liggéey boo xam ne faj na seen soxla. Ñaareel bi nañu fexe ba waa ADEAL
ñu am ñu xalé yi aléan jigéen aléan ñu formé len ci ba ñu am compétence technique. Ñettel bi nañu fexé ba tuba bi wax transfert de technologie moy wa dëkk bi ñu jàngal leen ci xarale ak ci xam-xam ba ñoom dinañ mën a dans 5 ans dans 10 ans taxawal ñoom seen bopp seen propre unité industrielle. Loolu bu amee projet bi baax na, waaye il faut loolu ñu ànd surveiller ko ñun ñëpp. La xew feneen ak feneen wax naa barki démb ci sama meeting Ziguinchor bi dama ne seen pexe xam nañ ko. Soo demee Dakar tey am na fu ñu génne woon ne port minéral yi de Barni la, ñu génne ci ay hectares ay milliers d'hectares fi mu ne nii Macky Sall moo ngi koy dagg di ko jaaya. Bu ci gën a fës mooy am na fu ñu génne woon ne foofu dañ fay def ay logement pour ñu foor a dëkk, ñu jox ko SNHLM 150 hectares. Jamono ji may wax wëlbatiku na dem jaay ko ay njaay ba pare moom jël na ci lu ëpp 7 milliards ci lu wër lu wóor li may wax. Man wax naa ko meeting ba keroog ba léegi tontuñ ma. Mën nañ ko def fii génne ay hectares hectares ne lii lañ ci jublu, wëlbatiku waat dem jaay ko ay nit am ci ay milliards dem toog jàpp seen njàmbur. Loolu il faut ñu surveiller ko. Beneen bi mooy boo génnee 80 hectares yi, bu 80 hectares yi weesoo xam nga fu ñu def pôle industriel suuf si ko wër yëpp day am valeur, parce que ñii ñëw di liggéey si nit dina jóge Dakar ñëw liggéey si, nit dina jóge Ndar ñëw liggéey si, nit dina jóge Paris ñëw liggéey si. Ñooñu ñëpp dañuy soxla am fu ñu dëkk. Moo tax suufu ADEAN di wër pôle industriel bi yëpp nit ñi léegi ngeen gis promoteurs yi ñëw, léegi ngeen gis nit ñi ñëw benn benn ñu commencé nag di dagg suuf si di joxe. Dinañu dem nag ba waa ADEAN ñoom gan la ñuy doon, mooy kenn ku nekk sa kër gi nga am loolu nga am ci suuf ci ADEAN. Loolu nag pour ñu jëlee ko fi wala pour mu bañ a am, pouvoir boo gis dafa war a am contre pouvoir. Soo gisee ñu ne exécutif président la fi ba pare ne assemblée nationale wala pouvoir judiciaire contre pouvoir lañ ci bëggoon am. Fii nag su ngeen buggee contre pouvoir am, maire yi na ngeen leen dénk yeewi askan wi. Ah oui, ah oui. Parce que Arouna mii toog gëm naa du ñëw ne ko defal délibération pour jox 5 hectares Massamba 10 hectares Mademba ci loo xam ne tegul yoon mu def ko, ñun duñ ko seetaan. Waaye beneen maire bu ngeen fi teg te mu bokk ci ñoom xam leen ni moom moo leen dem woy sax ne leen ñëw leen ADEAN ma daggal leen suuf. Salaam bi kon contre pouvoir dafa am solo, te nee naa leen ñun ñooy bokk liggéey ko. Li leen di may contre pouvoir boobu nag mooy keroog le 23 janvier ngir yàlla wa rasuli du xaalis développement xaalis bu ñuy séddal defu ko. Fal ma maire jarul joxe xaalis, ku lay jox xaalis rek mi ngi jënd te li muy jënd daf ko jaral lu bëri. Waaye kaay fal ma liggéeyal la ba dee loolu jarul joxe xaalis. Loolu nag du xaalis du kii sama mbokk la du kii ñoo bokk sëriñ, dañuy tànn lu war a defar Casamance ak lu war a defar Sénégal. Le 23 ngir yàlla génn leen massivement et voter massivement pour les listes yeew wi askan wi fii ADEAN muy suñu candidat Arouna Sow. Voilà, incha allah. Bu ko defee nag foofu lay daane ni dinañu dajewaat ci place publique bii. Dinañu dawal quelques mois quelques années incha allah dinañu dajewaat ci place publique bii. Jigéen ñu wax est ce que li ñu waxante woon ak yéen def nañ ko wala defuñu ko. Et ngeen mën a gis la différence. Loolu moo newoon message bi. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Merci beaucoup monsieur le président.